أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di sant yàlla bu baax bi mu nu mayee nu ñëw ci bërëb bu sell bi fekkewaat jataay yu tedd yi ci mbooloo mu baax mu sell mii nga xam ne ñoo sax ci di liggéeyal sëriñ bi fi wetam di ñaan sunu borom mu nangu liggéey bi yépp te bëggal ci sëriñ ba di siyaar bu baax itam kilifa ak jataay bi di jaar ci moom di siyaar muqaddamatul xidma ak sunu mbokk yu baax yi nga xam ne seen nañ leen ci jataay bi yépp di wax ne ni ko sëñ may waxe dañoo waxoon nañ waxtaane maqaamu tawakkul wa tajalliyaatuhu fi xayaati cheikhi ahmad bamba radiallahu anhu wa ardaahu mooy jëmmi tawakkul ci boppam ak ni ko sëriñ bi jëmmale foofu ni sëñ may waxe faw nu njëkk a xam lan mooy tawakkul faw ñu xamit solos tawakkul muy wakkirlu ci sun borom tabaraka wa taala faw nu xam itam lan moo dox diggante tawakkul ak tawxiid yooyu bu leeree nag day yomb ñu xam ni ko sëriñ bi jëmmale tawakkul dafa bokk ci maqaamay góor yàlla ñi nit ki dina nekkub jullit yàgg ci lool di góor-góorlu te du nekk mutawakkil kon tawakkul dafa bokk ci maqaamay góor yàlla ya bokk ci maqaama yi gën a kawe sax ci maqaamaatil yaqiin gën caa tedd gën caa sell ndax sunu boroom tabaaraka wa taala dafa wax ne ña ca àgg ñooñu moom ñu mu soppal boppam lañu maa da leen a bëgg inna allaha yuhibbul mutawakkiliina ñooñee àgg ci maqaama moomee sunu boroom moom da leen a bëggal boppam yemul ci loolu sunu boroom nee na ñi àgg ci daraja jooji da leen a féetaleeg boppam wa ala llaahi falyatawakkalil mutawakkiluuna wax ne wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa xasbuhu da leen a féetaleeg boppam aj leen ci boppam xëcc leen ci boppam taf leen ci boppam doy leen sëkk itam féete leen fépp itam képp koo xam ne suñu borom fa huwa xasbuhu ji mu wax koo xam ne suñu borom moo la féetewoo say mbir doo amati genn jaaxle ci geneen wet fa man kaana allahu taala kaafihi fa huwa shaafihi wa muaafihi wala yusalu amma huwa fiihi ni ko abu taalib al makki waxe kon maqaamu mu rëy la te itam sunu borom daa digal ñépp ñu dox jëm ca wax na ci alxuraan ne fa tawakkalu in kuntum muminina bu dee gëm ngeen yàlla na ngeen dox jëm ci maqaamu tawakkul in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimina ci bërëb yu bare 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 kon sunu borom da koo digle rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam itam soññee ci wax xéewal yi ne ci tawakkul bokk na ci li mu wax ne yowmal xiyaam day xadis bi Buxaari nettali ak muslim ne yowmal xiyaam day dana am jaam ñoo xam ne suñu borom du lijjanti seen mbir ci genn wet danañ dugg àjjana kenn du leen xisaab kenn du leen lijjanti ci genn anam saxaaba yi laaj ko ñooñee ñum doon ba mu koy wax dafa wax ne wa ala rabbihim yatawakkaluuna loolu la mujjee mooy ñi wakkirlu ci seen borom
yonente bi wax ni itam bu ngeen wakkiirlu woon de dëgg-dëggi wakkiirlu sunu borom dana leen jox wërsëg ni muy wërsëgalee njanaaw yi. kon tawakkul dafa bari lu ci aju moo tax rasulullah sax daana ko ñaan gis nañ ci ak ñaanam mu wax ne allahumma inni as'aluka tawfiqa li mahabbika min al a'mali wa sidqa tawakkuli alayka. kon maqaama moomu mat naa xam. as-salafu saalix gaa ñu baax ña dañ daa wax ne buum gi nos peri tawxiid doxub tawxiid buum gi ko nose mooy tawakkul. Seydina Abu Darda daana wax ne njobbaxtalul imaan boo fa demoon ba àgg fa ñaar nga fay fekk mooy sellal ak wakkiirlu. Seydina Sahlu bnu Abdullahi Tustari daana wax ne léppi xam-xam buñ ko boolee benn bunt la ci biir jaamu yàlla waaye jaamu yàlla itam buñ boolee léppam benn bunt la ci biir ak sàmm waaye ak sàmm itam buñ boolee léppam benn bunt la ci biir ak dëddu àdduna waaye neen dëddu itam buñ boolee léppam benn bunt la ci biir tawakkul muy wakkiirlu. lii nu jot a wax dañ ci xame ne kon waras naa xam lan mooy tawakkul. tawakkul nag ni ko imaamul Ghazali waxee lu jafe xamle la dund ko itam moo gën a jafe moom. li tax mu jafe xamle mooy sabab yi danoo jege. yow li nga xam mooy day taw nga doog a mën a bay doog a mën a am dara da ngay jaay doog a am dara dégg nga sabab yi dañoo jege te sukkandiku ci sabab yi loolu shirk la. jàpp ne sabab yi mooy maye loolu shirk la moom mën a nekk shirkul xafi waaye mën naa màgg ba àgg ci shirkul jali moom. bañ a gis it maanaam bañ a gis sabab yi itam gis ne yàlla képp mooy def lépp moo la dóor mooy joxe mooy def nangam loolu itam mën na laa jur ci ñu jam sa diine ak sa pas-pas mën na laa dugal ci beneen bunt itam. te gis sabab yi te doo ko gis ñaar yooyu itam xel mënu koo jàpp li ci ëpp moo tax imaamul Ghazali ne li gën a jafee ràññetle mooy tawakkul. tawakkul buñ ko doon firi mi ngi jóge ci wakala fulaanun amrahu ila fulaan sa mbir nga dénk ko keneen loolu la baat bi firi sa mbir nga jël ko dénk ko keneen féetale ko sa lépp sukkandiku ci moom ci lépp. loolu nag bu dee ci tawakkul ni ko gii ñuy wax nag moom xol bee koy def xol bi mooy féetale léppam yàlla bàyyee yàlla boppam lijjanti beeg lijjanti biir ak biti lépp mu bàyyee ko suñu borom tabaaraka wa taala. féetale sa bopp nag ak say mbir keneen moom loolu ka nga koy def day aaje mu bari muy ku bari yërmande day aaje muy borom kàttanit day aaje muy boromu xam ku dañ kumpa te man laa gindi teete la ba yóbbu na fa nga bëgg a dem. loolu lépp nag ci suñu borom tabaaraka wa taala la daje. suñu borom ci dëgg-dëgg mooy kiy jëf mooy kiy jeexital ci lépp te léppi xam-xam daa daje ci moom léppi kàttan daa daje ci moom lépp yërmaande daa daje ci moom. kon kooku mooy ki ñu war a wakkiirlu dëgg-dëgg wakkiirlu. nit ki nag léeg-léeg mu xam lii ñu wax nii xam ne yàlla mooy dajale kàttan yépp mooy li yërmaande moom ci moom la dëppe na ko rasulullahi daan waxe xam-xam noonu moo la gën a mën a lijjanti li itam sa bopp waaye du tax nga féetale ko say mbir. li ko waral mooy ñaar benn sa pas-pas bu doyadi mën na koo sabab waaye li imaamul Ghazali tudde al jubnu itam mën na koo sabab maa ragal ak tiitaange xol. kon loolu ci gàttal mooy tawakkul buñ ko misaalee nag ci lay leer. ñi wakkirlu seen borom ñetti xaaj yi rekk lañ. kenn ki féetale na mbiram boromam sunu borom tabaaraka wa taala waaye mi ngi ko defee nii waa ji nga xam ne daa am lu mu bëgg a lijjanti
jël ku koy layal mooy li ñu tuddee avocat boo xam da koy layal mu jël dossier am jébbal ko ginnaaw ba mu ko wóoloo xam-xamam xam xereñteem xam ni mu mën a saytoo lu mel nii fii bàyyee gi nga ko bàyyee mbir moomu loolu xeetu tawakkul la mooy wakkiir nga ko sa mbir mu di ca soppandiku waaye teewut yaa ngi say xalaat di ko topp itam bis mën naa ñëw nga juyoog moom ci xel ak ci xalaat loolu mooy daraja ji gën a suufe ci wakkiirlu am na gu ko gën a kawe li ko gën a kawe mooy lu mel ne gone ni muy bàyyee mbir ndeyam nga xam ne gone moom xamul ku may ndeyam bu tiite itam ndeyam lay njëkk xalaat saa yu jaaxle itam ndeyam lay njëkk xalaat ndeyam itam la sukkandiku ci anam goo xam ni desalu ci dara lu ko mën a jot itam yaayam lay njëkk a woo képp koo xam ne ni mu bàyyee mbiram sunu borom noonu yi la mel kooku ba tey wakkiiru la goo xam ne mooy nekk ci digg bi nga xam ne moo gën a kawe gañ waxoon ndax kii gone du bàyyi xel ne moom wakkiirlu na maanaam du bàyyi xel jëmmi tawakkul bi xam ku njëkk bàyyee na mbiram waajee waaye xam na ne da ko bàyyee mbiram kii nag moom xamul sax ne moom bàyyee na mbiram moom daa sukkandiku ci ndeyam rek ci anam goo xam ni amu ci lu muy bàyyi xel ak lu muy seet ak lu muy xolaat kooku mooy anam ñaareel gi kooku moom it marxala la bu kawe waaye gone léeg-léeg mu yuuxu léeg-léeg mu jàmbat léeg-léeg mu kii am na ku ko gën a kawe ki gën a kawe mooy ki nga xam ne ni mu bàyyee mbiram sunu borom mi ngi mel ne ab néew na mu bàyyee boppam ka koy sang ab néew moom amul genn tànn amul fu mu naa jëme leen ma fa wala fu ñu ma fa jële moom foo ko jëmale baax na nga xam ne léppam da ko bàyyee ñi koy lijjanti loolu nag mooy li gën a kawe ci tawakkul googu yi nag mooy tawakkulu si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu danañ ci ñëw insha allahu taala kon ñu gis ne kon tawakkul lu jafe la xam ko moo njëkk a jafe jëfe ko doog a ñëw tawakkul it dafa am laale ak tawxiid bu wér maanaam ku amul tawxiid bu sell mënoo def tawakkul ndax ba tey loolu it mënees na ko xaaj ci ñetti xaaj mooy ñi nga xam ne gëm nañ yàlla am na gëm na yàlla kenn la am na ñoo xam ne gëm googu dégg nga wér na ci seen xol ñu di ko wax waxtu ne di wax ne laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir dégg nga waaye amuñu ci lu leer boo leen waxoon tey ñu indil la tegtal ci amuk yàlla gi rek fi ne ñu taxaw xamuñu waaye gëm nañ ko waaye mënuñu ko leeral mënuñu ko leel googu ngëm la waaye am na geneen ngëm googu gën a kawe mooy ki nga xam ne yëmul ci loolu moom daa gis ne lépp li xew ak jëf yi am yépp ak jeexit yépp ci suñu borom la aju mooy jeexital la suñu mag boo xam ne laysa yakunu fi jamil alamin muathirun fi atharin ma gis ne lépp yàllaa koy jëf ñii nag ay jumtukaay lañ nga xam ne ñi ngi mel ne ay la waaja waxoon araniya kal alaati wa huwa muharriki ana qalamun wal iqtidaaru la sabi nga xam ne dañuy mel ne big buy bind rek nga xam ne moom du mooy jëf waaye ka téye big ba mooy jëf am ñoo xam ni noonu la ñuy gise mbir yi ñoo gën a kawe ngëm ñetteel bi mooy ki nga xam ne nag dem na ba gis moom ne jëmmi jëf ci boppam jëf yépp yàllaa koy jëf da ko jaarale ci gaañ yi rek nga xam doomu aadama yi am nañu tànn moom loolu moom xëy na jàng nañ ko ci tawxiid du tax ñu jër ñu ci xóot waaye doomu aadama yi am nañu tànn waaye jëf yépp ci suñu borom lay bawoo nga xam ne moom ngay ragal moom ngay yaakaar moom ngay wóolu moom ngay féetale say mbir ci moom ngay sukkandiku taw bii dana taw waaye du koy ñoral le sëñ bu baax sëñ Tuubaa bu baax ma danaa wax ne adduna si maanaam asamaan si mën naa dëkke taw te dara du ñor mën naa bañ a taw it te lépp di xéewale nee na ngeen ñaan xéewal mi ngoog ki nga xam ne àgg na foofu da nga xam ne moom day gis ne yii yëpp fi ne suñu borom a antum tazra'unahu am nahnu zari'una maanaam baykat yi bay wala yàllay bay
maanaam jëf yi ca cosaan yàlla moo yor kàttan gi yëmut fenn dégg nga kàttan goo gis rek ak foo ko mën a gis kàttan suñu borom la suñu borom ak kàttanal kookee ñoom foofu lañ koy gisee nga xam dañuy gis ne lépp ci moom lay xewee Imaamul Ghazali misaal na ko misaal mu leer te am solo mooy waa ji nga xam ne dañ ko àtte ba war koo tëj wala ñu war koo rey buur bi bëgg koo jéggal tax mu bind ci këyit signé ci nee nañ ko jéggal moom nag muy sant këyit bi ak xalima gi nga xam ne ñoo bind dégg nga maanaam àtte bi di wax xalima gi ni mu kiyee nga xam ne fàtte na xamul maa gisut ne xalima gi ak kii amuñu doole amuñu kattan mënuñoo bindal seen bopp dañ leen a jëfandikoo ke leen jëfandikoo nag mu fàtte ko moo tax kon mbir yëpp ci dëgg-dëgg suñu borom moo koy jëf loolu nag mooy dëgg-dëgg tawakkul nag am na ñaari tawakkul yu bokkul am na boo xam ni bu baax la ci niñ mën a waxee am boo xam ni nag du tawakkul tawaakul lañ koy tudde tawakkul dëgg-dëgg moom du génn lee ma ko waxee nga xam ne sabab yii da nga koy jëfandikoo waaye li sabab yi jur yàllaa koy sàkk da nga dem ca marché bay jaay da nga yëngu da nga def lépp waaye da ngay xam ne lii sabab yi jur yàllaa koy sàkk maanaam yow li nga am mooy mumaarasatul asbaab waaye asbaab yi la muy jur yàllaa koy sàkk léegi nag tawaakul nag mooy nga ne naa bàyyi lépp daal man daal ginnaaw yàlla moom moo yor lépp naa bàyyi xéewal gaa ngi nii waaye du ma tibb seex damay toog fii rek bu neexee yàlla mu suural ma xam nga loolu fi ne duñ ko tudde tawakkul wala nga taxaw ci mbedd mi ne bu neexee yàlla oto dal sama kaw wala bëyoo ba noppi maa bëgg a ñorle ak yu demee noonu loolu kenn du ko tawakkul loolu mooy tawakkul kon njariñ maanaam sàkku loo dunde loolu ci biir tawakkul lay tàbbi ndax da ngay jëfandikoo sabab yi waaye xam nga ne li sabab yi jur yàlla koy sàkk ca nam ko neexe fi ne tey loo def ba am dara am na ko def lu ko ëpp te amul li nga am na ko def lu gën a néew loolu am lu ëpp li nga am moo lay xamal ne kon li sabab yi jur yàlla suñu borom moo koy sàkk yaakaar naa loolu leer na moom la sëñ bi gàttaloon ca waxoon ne fa tarku kasbin liddia tawakkuli ma altifaatin fi'lu ghumrin in jali waalam bi anna alkasba laa yunaafi tawakkulan laa takuda itlaafi fa zahiran takasab imtisaala wa batinan istaslim ittikaala fa innahu musabbibul asbaabi fa diq bihi dahra waqif bil baabi kon loolu mooy gàttaluk lan mooy tawakkul nu ñëw ci nag tawakkul ak dunduk sëriñ bi sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu xam ngeen ne tawfiq la am tawfiqi suñu borom moo ko gàttandu gunge ko ci biir dund gi ba léppam da ko daa delloo ci suñu borom tabaaraka wa taala mooy jëmm joo xam ne léppam ak jaamu yàlla la ni mu waxe ne kulliyati aabidatun lillahi léppam daa maase di jaamu yàlla li ñuy wax ay aada sax musu koo am nawmi qiyaamun ka awraadin kitaabatuna akli xalaalan yaqi kullil musibaati aadati dahra ibadatun liman lahul baraaya wal fiaal wa zaman nga xam ne jëmmi aada sax amu ko woon maanaam lépp mën nañ daa delluwaat da ko delloo ci suñu borom nekkoon ak jaamu yàlla lii tax nga mën a wëkkirlu suñu borom yii ma njëkk a wax ni mooy wóolu suñu borom doyloo ko gëm ko xam ne moom képp mooy joxe mooy xañe itam loolu mën nañ ne ci sëñ man ni ko sëñ bi dundee gis ñu ko jëmmale noonu dama njëkk a wax yim ci wax doo ko indi nag ay misaal ci dundam insha allahu taala gis nañ moom jëmmi wóolu suñu borom daa mas a wóolu suñu borom moom ci njëlbeen nga ba ci mujj gi ku xam nam doon dunde ak sëñ Mamour Anda Sali ca jamonoom ak ginnaaw sëñ Mamour Anda Sali jamono joojee ak buur yi niñ ko fonke woon daa dox di ko wut si
sëñ Basiiru nett na ci lu bare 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 yoo xam ne ay buur yoo xam ne dañuy dox ngir ma bëgg a amanteeg moom, ngir bëgg a jëflanteeg moom. tudd na ca buur Saalum wax ne jaar na sax ci sëñ Bousso bi ngir bëgg a amanteeg sëñ bi, waaye sëñ bi di leen dëddu di leen daw, mësta dox jëm ci ñoom. gis nañ keroog bi fi sëñ Mamadou Anta Sali jógee mag ñépp ànd bëggoon koo booleeg buur bi teg ko ci wetam, mu gàntal. yemut ci loolu, buur bi ci boppam yable fa mbooloo moo koo xam ni rakk ci moom Amadou Maxureja Jóob rakki Lat Joor moom la yebal ci moom ak yeneen i kilifa. ñu ñëw ba ci sëñ bi xamal ko ne ko buur bi mi ngi lay jaale te daa bëgg laa teg fa mu tegoon sëñ Mor Anta Sali. sëñ bi gàntal, nga xam ne ba ko ca yedd mbokk yi yedd ci la def xasidaam gu siiw googee qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra alilmi wa diini. te booba ñaar fukki at ak juróom gën jaa bari ëpp ko lim am. kon sëñ bi daa teel a wëkkiirlu ci suñu borom, doyloo yàlla te mësu koo yema rek dara. wasiqtu bilxaqi alladi laysa yamuut alqaadiri almudabbiri almuxyi almumiit. loolu daa wax dama wëkkiirlu doyloo dégg nga wóolu sunu borom mi nga xam ne mooy dëgg te moo mën a mooy ki am kattan, mooy rey mooy dundal. doon doxe ubudiya bu kawe. ubudiya gis naa ba léegi Cheikh Abdul Xaadir jot na ñu gën ko jàngat ci dunduk sëriñ bi, madahir ubudiya sëñ bi. maanaam sëñ Tuubaa da nga gis muy wax zullul ubudiya du lu neex a misaal dëgg-dëgg, mooy dayob maanaam wëkkiirlu ci suñu borom tabaaraka wa taala. gis ne amoo dara, mënoo dara, xamoo dara, dégg nga lot nga ci anam goo xam ne itam maanaam sa lépp da nga koo jël féetale ko suñu borom. zulliya lil fardi alladi lam yalidi wa laysa mawludan ataaba xaladi. maanaam toroxtaangel ubudiya googu mooy sirrub dégg nga kawe ak teraanga ak tedd nga. moom la suñu wax ne zulli lahu izzati faqri lahu madadi wa kawnuhu liya xabi fal adan salaba. wakiir lu itam jël lépp wéer ko suñu borom. anta wakili fa alayka attakil wala yadiu man alayka yattakil. doyloo ko daa wax ne man suñu borom mooy soppax ne ko ci man, di ko wax ne ko nu la neex man nga koo soppax ne ko ci man. la shakka anna kullama adxaltani fiihi fa xayrun liya yaa dal minan wa kullama axrajtani minhu fa daaka alayya durrun qad tawajjaha hunaak. lépp loo ma dugal rek loolu mooy njariñ ci man, xam naa ko. lépp loo xam ne génne nga ma ci itam wala dogaloo ko nga xam ne lii damay xam ne du sa bëgg, nee na loolee damay xam ne lor la ci man. yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manaata faridan wa sabru. boo ma joxee ma sant, boo ma xañee itam du ma yem ci du ma muñ de waaye damay gërëm, faridan wa sabru. kenn ci nit yàlla yi dafa ma sa wax, ma xamul ku mu doon ci moom, mu ne ko yéen na ngeen def ak seen waa dëkk ba. mu ne ko noo ngay sant yàlla, maanaam amee sant bu nu amut muñ. mu ne ko loolu xaji balx yi ci loolu lañ ne de dëkk bi ñuy wax balx moom kay boo amut bu la yàlla xañee kay da ngay gën a gërëm, da ngay gën a sant. waaye bu fekkee muñ loolu moom mala yi nga gis ci lañ ne. ay sëñ bi gis nga wa in manaata faridan wa sabru fal manu wal i'taau qataan minka la min siwaaka wa raditu anka. man Sëñ Tuubaa daa gisoon ne keneen di la jox sax loolu ak xañ la, maanaam xirmaan la ci gu jóge suñu borom. innal ata min al wara xirmaanu wal manu min rabbihi moo ixsaanu. suñu borom bu la xañee loolu ixsaan gu kawe la, xéewal gu kawe ngi noonu. bu la keneen bëggee jox nag kooku moom mooy ñu nar la xañ, dégg nga xam ne moom séentu wutoon lenn ci keneen, da sukkandiku woon ci suñu borom. lahu ufawidu amri haahuna wa gadan. mooy ci moom anta alladi taasimu man bika atasam min kulli ma yaummuhu min anniqam laka umuri abadan ufawidu. nga xam ne musta ragal
kenn mbaa yaakaar keneen ku may yàlla li mu wax ne lastu axaafu durra xalqin baada ma fawwatu amriya ila rabbi sama doyloo ko def ko muy tataam saa yu demee ba nar a jaaxle itam moom rek lay jàmbat suñu borom tabaraka wa taala di sàkku ngërëmam itam ci lépp ci anam gu ne dëgmal ko te mus la jeng itam wala mu geesu xool leneen Sëñ Tuubaa dara wax ne yaquuduni ilayhi tarku liltifaat maanaam dox bi may dox jëm ci suñu borom daa ànd ak bàyyi geesu maanaam dama dul geesu dégg nga maanaam Sëñ Tuubaa daa bukkutoon ci ilayka aqbaltu bi lantihaayi maanaam dox bi mu doon dox jëm suñu borom ak dëgmal gi mu ko dëgmal daray geesu leneen ak keneen da cee bokkutoon ab doxamit fenn rek la jëm muy suñu borom tabaaraka wa taala asiru ila dil barri wal bahri aabidan wa lastu ila al fujjaari awdu asiru di dox bu yéemu itam maanaam dunduk sëñ beeg jëflanteem ak suñu borom lu yéemu la maanaam day gis li mu wax ne fa qumtu majzuban ilayka minka bika alayka wa raditu anka loolu sëñ Abdou Khadre ñoom xëy na danañ ko jéem a tekki bis fa qumtu majzuban ilayka minka bika alayka bika alayka nga xam ne léppam dara génnul suñu borom tabaaraka wa taala ci moom la sukkandiku ca la bàyyi ko fa la jëmaat ca la lu mu amit ci suñu borom lay delluwaat dégg nga gàddaay lépp wuti suñu borom tabaaraka wa taala amri muhaajiran lima ladayka noonu mi ko waxoon di koo xam ni itam lépp da ko daa askan suñu borom Sëñ Tuubaa da ngay gis jëmmi boppam ak lépp lu mu am wax bind na wax ne joxaat naa ko suñu borom tabaaraka wa taala kulliyati jaaltuha lillahi wadiatan loolu mënoon naa ci indi wax ju bari yum ci wax laka umuri abadan ufawidu sama mbir yépp jébbalaat naa la ko ataytuhu kulliyati bila nizaa te du ma ci xëccoo nag amul lenn lu may xëccooti ak moom maanaam aslamtu gis ngeen ko ba tey aslamtu wajhi nga xam ne jëmmam noonu yi la koy waxe ci ak dundam lillahi dil arsil azimi umuri jox ko ak dundam jox ko ruuxuk boppam lillahi rabbil alamina ruuxi wa jasadi wa jaada bi tasriixi jox ko xolu boppam ilayka qalbi wa jusmaani kadaka yadi yaa haadiyan lam yazal rabban wa xannaana jëmmi nafsoom laka jacaltu yaa xafidu nafsi wadiatan lisaaniya wal awsaalu abdan lahu bikum wa awdactuhu ruuxi wa nafsi maa alfiali maanaam léppi boppam da ko jébbaloon su borom xam nga loolu mooy dëgg-dëgg wakkirlu gi ma doon wax nga xam ne moom dangay gis ne moom amatul ba ci ay waxam ak i jëfam sax day xam ne lahu kalaami wa lahu iqbaali wa amali wa li yuniru baali kalaami wa niyaati wa fiali tawajjahat ila man kafaani suua wa durra wa shakka maqaali wa niyaati wa fiali nga xam ne yéene yeeg waxam ak jëfam ak xelum boppam ak ay xalaatam ba ci ay yi toq ci xelam ci xawaatir lahu xawaatiri lahu anfaasi bi xeyri isyaanin wala ifaasi ay pas-pasam ay xam-xamam yépp gis nañ mu di ko jël di ko dellawaat suñu borom di ko ko jox addiya génn ci lépp ba ci ab doxam ak demam ak dikkam lahu dhahabi wa bihi rujuu'i lahu tadarru'i lahu xushuu'i lahu irtixaali wa ilayhi sakani nga xam ne léppam dara da génnut suñu borom tabaaraka wa taala këram yii mu sañc nii rek ci misaal yépp da ko delluwaat suñu borom maanaam kër goo xam ne da nga koy delloo xam nga li fi xewoon mooy kër diw sàngam wala sant sàngam ñu askana leen dëkk ba dëkk bii mu gane àdduna nga xam ne ay maamam a ko sanc mooy Mbàkke Bawol gis nga Mbàkke nangam na wax Mbàkke Saañanka Mbàkke Xewar Mbàkke Kajoor mi ngoog waaye moom dëkk yam njëkk a sanc gis nga Daaru Salaam lay wax kër yàlla la Daarul Quddus Daarul Mannaan Daarul Rahmaan Daarul Alimil Xabiir ba ci Tuubaa gi nga xam ne nag moo ëmb lépp nga xam ne moom mooy àjjana ju mag ja Daarul Minan Daarul Karim Daarul Qadim mag ñi mu doon jox ay turi dëkk itam gis nga lim leen jox Daarul Qadim la leen di jox Daarul Karim Daarul Mu'ti Daarul Rahmaan muy dem
nga xam ne kër yëpp dëkki suñu borom la tabaraka wa taala suñu tubaab daa jàppoon ne lépp yàllaa ko moom amul lu keneen di amaat lahul baraaya lahu afaaluhum wa lahu jallal wujudu alladi qad zaanaha alqidamu lahu samawatu wal arduna wa ma baynahuma mimma badana lahul muluku wa lahul atbaaw buur yeeg ñi jàpp seen bopp buur ak ñi dul buur ak kilifa yeeg ñi dul kilifa ñépp noonu la ko jàppoon xam nga loolu na kon foofu la ñuy dégg kon dëggi tawakkul nga xam ne tëdd biir ci moom fi ne gis na fu bari muy wax ne daa bàyyi li ñuy wax tëdd biir nabastu xawli wa nabastu quwwati bika fa biya bashir sarian ixwati maanaam jéem a am lijjantib xel tëdd biir mooy lijjantib xel bi ngay lijjanti sa mbiri bopp loolu neen da ko jaayante loolu gis nañ sax fu mu wax ne da koo jaay dégg nga li ko yàlla jox itam muy ay xéewal loolu dañuy gis lépp it mu delloowaat ko suñu borom li ko yàlla man loo ci misaal suñu tubaab mooy jëmm joo xam ni mësul la def lu naqar yàlla du lu ñu sib waxuma laak lu xaraam waaye loolu it da koy delloowaat sax ci suñu borom ne suñu borom dégg nga moo ko tawfiqal sabartani anil xaraami qablu wa fitnatu nnaasi mahad wal kablu sabartani an kulli makruhin ni gariban atabtal xalada sabartani an kulli ma la yanfau min al mubaxaat sabartani ala imtithaali amrika def gi muy def ndigal yépp da koy delluwaat ci suñu borom tabaraka wa taala xam-xam yi mu am ak suñu tubaab mooy ki gën a dégg lugal arabiya bii moom waaye gis nga day wax ne allamani naxwa ma al arudi man qaada lil aadama fi qaridi madda liyal bayaana bil maani dul maanawiyati wa dul maani nga xam ne lépp da koy delloo ci suñu borom ngiri fiq yi itam xam ngeen ne daa wutlu woon téere yi Cheikh Abdul Alawi moo ko wutali woon ca Égypte mu jàng ko itam téere yëpp géeju ci itam mën nañ ne ci ñeent ngir yëpp waaye gis nga da ci sant yàlla di wax ne suñu boroom a ko jox fiq boobu yi warastani fiqhal imaami malikin alayhi ridwaanu ilahi maliki ak nam ko waxee ci yeneen ngir yëpp kon kooku ci gàttal foofu la sëriñ bi nekkoon nga xam ne moom mësta gis ne kenn dana jeexital ku dul sunu borom tabaraka wa taala mësula gisit dégg nga kenn ku am kàttan ku dul sunu borom tabaraka wa taala loolu ngir ñu am ay misaal ci dundam mën nañoo tàmbale ci li sëñ mët la mi nett li ca an-nubzatul mubaarak ne sëñ bi ci moom moo ko nett li boppam ne ko moom bi muy jàng ci sëñ Mamadou Anta Sali dafa yàgg bëgg a liggéeyal sëñ Mamadou Anta Sali te sëñ Mamadou Anta Sali fonk ko fonkeel goo xam ni muy ko woon mu defi leneen nanguwut mu dem yi ñeneen ñi def lijjanti lenn muyu ko woon da ko téye woon ci kër gi daanaka tool ya sax muyu ko woon mu dem ci nee na ma seet lu ma ko mën a liggéeyalee loo xam ni bëgg naa daal loo xam dinaa ko defal waaye yàlla ubbil ma buntu liggéey nag buntu xidma noonu la ko tudde ci moom mooy ne booba damaa mënoon a bind nee na ñu di ma bindloo nga xam day ñëw xam nga bu njëkk téere yii nii ni nga koy amee da nga koy bind xam nga ci loxo boobu mool bëreegul waaye nee na ñu am ñu bari ñu ñëw di ma bindloo may def nag lépp luñ ma ci jox ma jox ko sëñ Mor Anta Sali nga xam ne nee na alal ju ci ñëw léeg-léeg nit indil ko loo xam ni da ak seegut ci moom waaye sëñ Mor bu ko fekkee ci ëtt bi laaj ñu ne ku moom lii ñu ne sëñ Cheikh Ahmadou Bamba day xam ne alalam la moom ju ak seegut sëñ Basiru wax na ne àgg na ci yére yu yees sax bu ko amee da koy jox addiye sëñ Mor loolu misaal la ci ba muy dem ca ba mu àndeek dégg nga naar boobu yi nga xam ne moo indi woon bidaayatul hidaaya bu imaamul Ghazali sëñ mat la mi nettali ko ba muy wër ak moom ba dem ca taalibe sëñ Mor Anta Sali boobee taalibe sëñ bi ci moom moo ko nettali nee na bi mu ko gisee rek dafa ko woo ci ca néeg ne ko mbub mii nga sol ak ni doy waar nii nga jële ko foofu ba fii daal di gaaw lijjantil ko meneen mbubb jox ko ne ko gaawal sol mii nee na sëñ bi nee na ma denc mbub mu màggat ma fa ñuy jaar ca yoon wa biñ génnee ma laaj naar bi ne ko ndax mbub mu yees mii bu ma la ko joxee nga mën maa jox mu ne ma waaw nee na ma jox ko mbub mu yees ma jëlaat sama mbub mu màggat moomee waaja doon xeeb nga xam ne mbub mu yees sax bu ko amee
da koy sëñ Basiir wax na ne majlis bi sëñ Mët Lamin bis bi sëñ Maamoor doon jàngalee bu fa masaa di jëw nee na ca ginnaaw lay toog ngir yére yu woyof yi nga xam ne moom la doon sol te mënoon naa am yu yees waaye lu mu am da ko jox sëñ Maamoor Anta Sali buñ jàngee ba noppit nee na bu ko sëñ Maamoor soxlawut ci lenn day dellu ca ab néegam kenn du ko gisati ba ëllëg loolu foofu la nekkoon ci woyofal àdduna sëñ Basiiru nett li na ne borom Daaru Muxti nett li na ko ne sëñ Maamoor mas naa ànd ak ñoom ñaar dem Pire ci sëñ Demba Fall nee na bi ñu demee sëñ bi moom nu ngu wut a dugg nekk ci biir dëkk bi waaye daa génn ca biti dëkk ba xam nga sëñ Tuubaa fa mu nekkoon sëñ bi foofa nit dootu fa nekk yaakaar naa am na loo xam ne sëñ Mët Lamin nettali na ko nee na sëñ bee ko nettali booba sëñ Maamoor Anta Sali la àndal cib tukki nee na ñu dem bay dëpp sëñ Maamoor ne ko am fu mu ko yónni ne ko nga fekk ma kër sëñ Boubacar Fall sëñ Boubacar Yëri Fall dégg nga ne ko nga fekk ma fa nee na sëñ bi nee na ba ma leen fekkee moom ak alqaadi ma jaxate kala ak alxaaji Ibrahima al Fuuti ñoo bokk toog ci lal bi waaye neen damaa fekk booba ñuy defar xéewal yi ndeke booba buur bàyyi waa ji ñëw ci dëkk bi nee na foo tollu xetu ndawal gi di la xeeñ nee na xet gi xeeñ gi may xeeñ rek maanaam mënatumaa nekk fii ci dëkk bi moom waxuma laa nag di ci xewlu moom nga xam ne damaa gaaw génn dem ca tóokóor ya ca biti dëkk ba toog fa foofee nee na la ndaw ñëw woo ko ne ko kaay wuyu alqaadi ma jaxate kala fekk alxaaji Ibrahima Bagdaadi di wax ay day doon ku mën a mokkal bari xam-xam di wax ay mbir yu yéemu xaadi woo ko ne ko kaay bindal ko nee na bi mu agsee xaadi daa damm ci sàkket bi ne ko sëñ Bamba bindalu jox ko xalima gi waaye sëñ bi nee na xaadi damm gi mu damm bantu xat bi ci sàkketu jàmbur bi te mu wóor ma ne du këram fii te waa ji amu ci ndigalam nee na loolu xaw tuut ma xam fi ma toog nee na bi ma xaadi joxe kii bi taxul ma bind ci dama wax keneen ne ko wutal ma foofu ci biti bant ca àll ba foo xam ne su mën a kii nee na xaadi bi mu ko gisee daa reetaan maanaam sàmm googu yi foofu la nekkoon beneen xise bii ma doon njëkk a net li itam nga xam ne sëñ Basiru nee na borom Daaru Muxti nee na ko booba noo ànd waaye nee na daa génn dëkk ba itam dem ca biti nee na nga xam ne boobu sëñ bi mi ngi jàng ci sëñ Maamoor Anta Sali ci jamono yooyu ci njëlbeen ga nee na bi waxtu jàng jotee nee na mu ñëw ci dëkk bi romb ay nit ñu nekk ci seen ker di waxtaan am ku ca jëw sëñ bi ku fekk mbokkum sëñ baa ngee fa koo xam ne mbokk la ci sëñ bi waa ji ne ko waaw kii mooy seen mbokk moom mi nga xam ne xel mi kii nee na ñu ànd reetaan bañ demee ca la sëñ bi def xasida goog yi tàmbalee qaalu safihun li sarfi an basari wa ragbati an dawil isyaani fil bari maanaam dafa bokkut ak ñoom fu ñuy xool li sarfi anhumu basari qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri an il kawni fi safwin wa fi kadari qaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraaya ashtaki darari dama bokkut ak ñoom ay jëmuwaay ndax man du ma jàmman mbindeef dara du ma xool daray adduna itam yàlla rekk laa teg bët moo tax ñu ne ma sa xel neexut qaalu safihun li kaw nii lam axaf ahadan wa ma rajawtu siwa arrahmani dil qadari dama yaakaarut ku ma yàlla rëgaluma itam ku ma yàlla ba na xasida ga jeexee foofu la nekkoon ni ma ko waxee léegi ginnaaw sëñ Mor Anta Sali gis ngeen mag ñi bëggoon ko booleeg buur bi sax yónnee fi moom te taxul mu geesu loolee bi muy dem ci tukki bi boobu mën nañ ci jël misaal te soose moom yi nga xam ne moom bokkoon ci soldaar yi ko doon yóbbu bañ dee bay jub Louga dafa am ci soldaar si ku ñëw ba tolloog moom ne ko sëriñ bi day lépp loo man ci ñaan ak i sekkare dégg nga booy bu nga gaaw def ko ndax kat tubaab yi ñi jub nañ leen te ñoom seen yitte mooy maanaam ci yow rafetul seen yéene ci yow du yéene ju rafet moo tax loo man ci ñaan booy bu nga def ko loo man ci ay sekkare ak yëfitam loo xam booy bu nga tàmbali ko def moom waaye neen sëñ bi dane ko sunu borom jommante naag di umpule waaw ak di ñàkk teewee nee na
soose nee na ma dabaat ko wax ko mu waxati ma loolee mu ne cell mel ne ku ma faa dóor ba mu yàgg mu tontu ma lool ne ma suñu borom jommante na ak umpule. nee na ñetteel ba itam mu tontati ma loolu bañ demee ba àgg nag Louga wala Ndar ci nettali benn nettali bi neen daa ñëw fi moom ne ko yow de li ma la wax ak li nga ma tontu mu ne ko loolu de li ma jublu mooy suñu borom daa wuutewut dara te umpalewut dara te mooy kiy jëf ca dëgg-dëgg te dara du xew lu may ci ab dogalam su ma naree seetaan sama digg ak yéen ngir ngeen jëfandikoo ci man lu ko soob loolu bu waay it kenn mënu ci dara bu naree dox sama digg ak yéen it kenn du ci man dara moo tax ma la suñu borom bàyyee naa sama mbir ci moom te lu mu dogalit neex na ma foofu la nekkoon boo gisee tubaab yi ni mu bayli ko ci seen kanam te jamono jooju maanaam bu mënoon naa def na kilifa yu njëkk yi defoon mooy xeex ak tubaab yi te bu waay itam tubaab yi maanaam duñ ko gañee ndax ñu bari ci ñi ànd ak tubaab yi booba fonk nañ ko fonk koo xam ne bu jàmmarlu ak tubaab yi dégg nga ñu ñëw ànd ak moom waaye dafa bàyyee boppam sunu borom bàyyee boppam dégg nga sunu borom tax mu bay li ko fi kanam tubaab bi la ibnul mualla wax ne laqad sabaka allahu alxadima xabibahu bi kulli imtixaanin maa yuhawwimu aariqu wa qallabahu taqliba muntaqidin lahu fa alfaahu tibran laysa yarxusu naafiqu walaw anna fiihi lil ilaahi mushaarikan la kaana mudaalan minhu qablu mushaaqiqu walam taqdaci lgulbu riqaabi li naclihi walam yarqa marqa saalixi ladli faasiqu walakinahu mima yuqayidu mutlaqun catiqun min alriqi almusabiti caatiqu fa asbaxa cabdan xaalisan mutaxaqiqan bi xurriyati alqutbi alladi huwa faaiqu suñ borom da ko wëlbati ci biir dégg nga nattu yooyu yi ba mujj nag muy wurusu ngalam woow yi nga xam ne da caa jóge mel ni jant ba tey bu fekkee ne waxtu wi kii na rek sëñ waaw maanaam ba tey ci ca gaal ga wax na ne bi mu demee xam nga Sëñ Tuubaa ci tooñ lañ ko jëlee fii mag moo xam deful la dara sëñ Mbàkke Buso loolu wax ne walam yaqul walam yuridi ni mu ko waxate kam sibyatin wa dawatil xidri daaiatun bi na fi cheikhin walam yaqul walam yafal walam yaquli walam yafal walam yaqul lu mel noonu mooy jëmm joo xam ni waxul deful dégg nga ñëw jël ko bañ ko attee ca Ndar dañ ko wax ne ko defoonu dara waaye teewul dañ la yóbbu bañ ko jëlee Ndar itam gis nga Ndakaaru la dem ba mu demee Ndakaaru maanaam mënoon nañ ko def ni ñuy def ñi ci des yóbbu ko fu baax waaye dañ ko yóbbu ci néeg bu xat bu doy waar boobee nga xam ne moom ci moom na mu koy nettali rek da nga xam ne moom fee sonni na fa moom waaw nee na am na lu ma fa jëlee loo xam ni du ma tàggoog moom ba faw am na ñu ne mooy léget boobee nga xam ne ba mu duggee ràbb ga ko jam te loolu ci biir gaal gi ñi ko ci gis wax nañ ne gis nañ mu takk tànk bi mu ñëwee ba ci gaal gi am na dégg nga ku koy labiré ko comme suñ bee ko nettali wax ne am na ku ñëw di ko labiré wax ko ne ko am na ci tubaab yi kilifay tubaab yi mooy ki jiite woon AOF jiite maanaam ñi ko doon atte ñëpp agsi na Ndakaaru boo ko bindoon leetar mën naa am fi ne ñu bañ la yóbbu sëñ bi nee na xaw tuut ma yëkkati sama xalima waa yëkkati naa sax sama xalima nee na ba nar a bind waaye dama jege am kàddu gu jóge ci kaw ne ma atarfau xaajataka ila maxluqin mislika duuni sa yitte daal tey kon da nga koy jëmale ci mbindeef mu mel ne yow nga xam ne yow mbindeef moo xam ne miskin la amut mënut moom ngay sàkku ci moom nee na ma daal di sànni xalima ga foofee nag la defee dégg nga geneen xasida goo xam ne da cay jégguloo suñu borom tabaaraka wa taala
géej gi yépp fi ne boo seetee te wax madahiri tawakkul da cee bari bi mu dem ba daaw me gis nga nee na bitalub sikki boo xam ne dama ko yoroon di ko waaj jëfandikoo ndax sëñ bi xam nga daa fonkoon gët waaye ne fi ma ko yoro rek am kàddu gu ne ma sànni ko nee na ma daal ko sànni ci géej gi waaye bañ taxawee daaw me nee na mbooloo ñëw kenn ku ne nuyu ma jox ma bitalub sikki noonu la meloon sëñ mët la mi ak sëñ Basiru yëpp nett nañ ne am na tubaab bu ko mës a dig maanaam daaj yi muy bindee ndax boobu waxtoon day bind am tubaab bu ko ci dig ab pot waaye man nee na taxul ma aj sama yaakaar ci moom ba nee ba waxtu wa jot nag nee na yàlla dimbale ma naroon dem sax ngir jëli daaja waaye ma dégg waa ji di xuloo keneen koo xam ne moom it daa am lu mu ko digoon te jox ko ma santaat yàlla xam ne suñu borom moo bëggut ma aajowoo kenn wala ma sàkku ci kenn len ca la def na xasida ak ala innani usni ala xayri munimi wala ashtaki lil xalqi min faqdi anumi fa man dannani fi gurbati daa tadallulin ila gayri mugnin waasiin fa huwa qad ami nga xam ne lahu ashtaki dufi wa faqri wa gurbati wa arju rujuuci aajilan xayra munami ane moom yàlla rek lay jàmbat yàlla rek la bàyyee mbiram amul kenn ku muy sàkku ci moom lenn waaw nee na fi ma gën a bàyyee jàmbat sax keneen mooy bis dafa am bërëb bu mu nekkoon boo xam ne yàgg na fa lool mujj nag sama bakkan nara dem ba nara daal yëg ne daal bërëb bi daal yàggaay bi daal xaw a mel ne lu bëgg a jàmbat moom bakkan bi ci xelam rek nee na suñu borom yabalal ko ay xeeti maanaam xorondoom yoo xam ni dañ ko sàmm di ko matt te Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne moom daa jaayante woon bu ko dara dee matt du ko faxas ndax bu ko faxasee mën naa faatu xam nga waaw fii ci njëreem mag ñi daal nett li ne léeg-léeg nga gis tànk bi fel yi ci boppam sam ko di ko matt nga xam dootu gisati lu bokk ci jëmm ji ci ay fel rek waaw li ma mas a dégg ne benn naar gànnaar boo xam ne mas naa toog ak moom fi mu toog nee na kenn mënta toog fi nga toog ndax fel yu bari kenn ku ne wëlbati ko ak di kii waaye ne sëñ moom fa mu ne dégg jugu fa waaye nee na naar bi yëmu ci loolu daa gis fel yi di ko matt ba ca digg bopp ba nee na mu seen fel yi sam ko nee na mu jëkkee ke naar bi ne ko waaw yaa cheikhu ma hada waaw lii moom ak wilaaya la wala sëñ bi ne ko tarbiyatul xayi alladi laysa yamuut laysat ka tarbiyati xayin qad yamuut moo tax foofu yi la nekkoon léppam da ko delloo ci suñu borom tabaaraka taala loolu mooy kamaalu tawakkul gis nañ jàkkaam jooji yi nga xam ne ñeenti bant yu mu defoon ci buntu néegam tubaab bi ki jiite woon camp bi ñëw falaxe ko yelli say ñëw di xulóog moom nee na fasaase bi ñuy xuloo fi laa tàmbali xasiid ak rabbana axrijna min hadihi alqaryati alzalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasiran raditu an il mawla nga xam ne daa gërëm suñu borom booba raditu an il mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba bihi qad ganitu alyawma abdan bi dikrihi wa anni yakufu alaara wannaara wasabba mi nga kooki mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu gis nañ maanaam tubaab yi kuñ mës a jàpp am na lu ñu la warlul ci loo xam da nga ci mën a dund ci weer wi xaalis boobu nag sëñ bi moom mësu koo nangoo jël moo tax maa yom ma gis nga wor na fa weer woo xam ni dégg nga nee na maanaam dara dugut ci gémmiñam ba weer wa jeex lu may maanaam xobi garab yii ci àll bi moom la daa dagg di ko doge kooram ak yi ci àll bi kon mel na ne waxtu wi dem na kooku mooy Sëñ Tuubaa am na ñaari mbir yoo xam nag daquntuwut ak tawakkul lu mel ne fàggu lu lew waxoon naa ko ci njëlbeen gi beneen bi mooy nag mooy ñaan Sëñ Tuubaa dañuy gis muy ñaan waaye yàlla rek lay ñaan dañuy gis muy jàmbat waaye yàlla rek lay jàmbat boppam gis nañ Seydina Yaquba daa wax ne innama ashku bathi wa xusniya ila allah loolu ci biir ubudiya lay tàbbi moo tax sëñ bi moom fi ne bu demee ba mbir mi metti ba metti nag
léeg-léeg ñu gis dégg nga mu woo suñ borom nga ca jeewal ba mu génnee këram dem dajeeg ñoom ci jëmm joo xam ni moom maanaam mësta jëflanteeg ñu mel noonu dem ba jub dégg nga ñoo xam ne ay soldaar yoo xam ni ak ay tubaab yoo xam ni seen yéene ci moom du yéene ju baax ni ko soose waxoon léegi mu wóor ko ne ñii moom ay soldaar yor seen kii gis nga soldaar bi borom daal moo tax sëñ maanaam lëkkaleer ci boom rapport bi mu def wax na nee na bi mu ñëwee dama ko doon xupp moo tax damaa tiire ca kaw doon ko xupp wut ay kii sëñ Tuubaa ba mu leen jubee gis nañ foofu mu woo suñu borom tabaaraka wa taala wax ne is naadaytuhu bi yaa wali ayasa minni llahu inda jeewali iblisa is naadaytuhu bi yaa wali naajaytuhu bi yaa waliyu ya bi yaa nasiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali maanaam foofee gis nga mu woo suñu borom biir tukki biit léeg-léeg mu metti waaye gis nga léeg-léeg rek mu ne rasulullahi agisni ya shafii wasilati maanaam loolu nag juyowut ak tawakkul bi ñu doon wax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh